xaqi wajur gannaaw xaq yàlla xaqi wajur ci gën a diis ngay góor ngay jigéen sa xaq yaay ak sa xaqi baay sa xaq yaay nag moo gën a diis moo gën a foor ndax boo leen dee ñaanal sax ñoom ñaar ñëpp fekk ñu faatu sa yaay ngay jiital yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne al jannatu taxta aqdaamil ummahaati àjjana mu ngi suufu dëggu yaay yomal xëy am sax bu ñuy woo jaam ñi kenn ku ci nekk ci sa yaay lañ lay dàkkantal ndax xaq ji nekk ci yaay doom ji ameel ko dafa diis gis goo xam ne kenn mënu koo fay moo tax ñu ne ku sa yaay gërëmul doo dem àjjana ku sa baay gërëmul doo am barke nit ki bu ko yaayam doon fekk fu mu nekk di ko jëmb ay karawasit na daw rek te bu amee dara jox ko moom la ko yoon sant lenn rek bu la santee loo xam ne lu araam la moom bañal lu mu la sant te muy lu araam bañal waaye bu la ne bu fekkente ne yow santu la ko lu moom moo koy jëfee bu la ca woowee ne la ñëwal dimbali ma ci yoon teg na la nga dem xanaa bu fekkee ne koo xam ne day jëfandikoo sàngara la mu yónni la sàngara war ngaa dem jëndi ko ñëw jox ko boo ko deful am bàkkaar waaye nag bu la nee naanal da ngay bañ de ngay bañ sooy julli bu la woowee doo ko wuyu ndax loolu bokk na ci ñu jagleel yonent bi sallallahu alayhi wasallam boobu rek la ñu jagleel nit kuy julli mu woo la nga dog sa julli nga wuyu ko waaye amul beneen jaam bu yàlla may ci julli nga woo ko yoon teg ko mu wuyu la amul du yaay du baay du keneen